asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal chaîne YouTube muy chaîne boo xam ne chaîne séddale la partage la am na ñoo xam ne sax ñu ñuy suivre dañuy ñëw di ñu baaxee ay secret yoo xam ne yu mën a jëriñ nit ñi la ñu ñëw fi di ko séddowaat ak yéen tey nag ma indi leen benn secret boo xam ne moom la ñuy tuddee suru dunia mooy li ngeen gis nii seen écran bi ma téye ko noonu. gis ngeen si wàllu ubbeekaay lay dox macha allah duniyaa nag mooy àddina am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy dund ba dee si ñàkk rek la ñuy nekk yàlla nag moo koy tegaate waaye yàlla itam jox nañu ay xam-xam lii mbind mu bari la moo tax sax ñu si gën a bari dañ ko def si ay butéel ñi nga xam ne amuñ moyens yi pour mën koo bindlu ndax nu mu baree ñu dañ koy bind lu bari def ko si show bu mag ñi nga xam ne itam yàlla dogal nañu bëgg ko te mënuñ koo am mënuñ koo bindulu dégg nga su ko defee bu ñu déggante ñu fexe nu ñu defee ñoom itam ñu mën a am si càngat yi ñu mën see jëriñu ndaxte man secret yu bëri yu may joxe damay joxe benn secret am si wàllu xaalis nit def ko gis si résultat woo ma ne ma man kat maa la jox lii man maa la ko may xam nga loolu sant yàlla la ndaxte ñun mënuñ yàlla rek moo mën waaye xam-xam boo xam ne am nañ ko dinañ ko ñëw incha allah rabbi séddoo ko ak yéen kon nag secret bi laa leen bëgg a jox. mooy secret bii nii moom laa leen bëgg ngeen teewlu ma niñ ko war a bindee ak niñ ko war a defee képp ku ko mën a def na ko def waaye naa leen waxal daal mbir mi ni muy tëddee ak ni ñu koy bindee ak ni muy demee lépp incha allahu rabbi muy mbir mu yéeme su fekkee ne bëgg nga daal sa dund yow dootoo mës a ñàkkati fii ba say sëtaatu sët ndaxte lii mbir moo xam ne la day daw sa deret sa biir yaram si lay daw képp koo jur sax incha allahu rabbi dana barke xam nga loolu da ngeen ko gis si ay famille si ay kër. nga gis ne kër googu moom xaw lu ñuy wax waaye du nekk ñàkk dañuy am rek loolu nag ay mbir la kon suru bi yéeme la boo xam ne yombul sax bu ngeen gis nit di ko joxe kon li nga war a bind mooy fatihatul kitab aaye boo jot da nga siy bind aay yi ma la wax gis nga moom laa jël nii di ko xoj si siwo nga bind yi laa jël xoj ko si siwo bu mag léegi yow da ngay bind fatihatul kitab aaye boo jot nga def si aay yi ma la wax mais aay yi 92 fois nga koy répété mooy da ngay bind bisimillahi rahmaani rahim nga bind rabbana iftax baynana ba mu jeex ba fatihin boobu da nga koy bind 92 fois nga teg si arrahmaani rahim nga bind alam nasrah laka sadrak ba mu jeex 92 fois nga bind maliki yawmi diini nga bind inna fataxna laka fatahan mubinan foofu ngay yem mubinan nga bind ko 92 fois nga bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga teg si zuyina linnaasi hubbu shahawat ba mu jeex 92 fois nga bind ihdana siratal mustaqima nga bind nasru min allah ba mu jeex ba qarib nga bind ko 92 fois nga bind siratal lazina an'amta alayhim nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafat 92 fois nga bind ghayril maghdubi alayhim wala daalina amin nga bind iza jaa nasrullah wal fathu wa ra'ayta an-nas yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba nga bind ko 92 fois mu jeex waaye nag bind mu bare la comme ni nga ko gisee bind mu bari la soo paree na nga ut sa siwo bu mag nga xoj ko si boo utee siwo bu mag xoj ko si jël bind yëpp xoj ko si nga ut 7 parfum yoo xam ne amul alcool ak juróom-ñaari sunguf yoo xam ne bokkuñ nga xam ne si wàllu ubbeekaay lay dox juróom-ñaari sunguf yi moo nekk nii ginnaaw boo xoojee mbind mi si siwo bu mag comme ni nga ko gisee nii lii mën nga see sangu at bu la neexee at mën nga koo sangu soo ko xoojee nii nga wut 7 parfum 7 sunguf yi jàngal naa leen ko bu ngeen defee benn maxtaar ci YouTube bi ba la ngeen defee benn maxtaar ngeen def sunguf di ngeen gis sunguf yi bu nekk seen tur yi yëpp wax naa leen ko foofu dégg nga su ko defee après incha allah rabbi lu si topp mooy nga jël juróom-ñaari sunguf yëpp def si biir juróom-ñaari sunguf yu bokk la yoo xam ne yëpp si kaaraange si ubbeekaay si lay dox yëpp si ubbeekaay lay dox. am na si boo xam ne kaaraange laa ko expliqué loon mais bii ubbeekaay la juróom-ñaari sunguf yi dox si ubbeekaay ngay jël def si juróom-ñaari yëpp si biir kon mbir mi waxuma la dara sax juróom-ñaari sunguf yooyu day ubbiwaate nga def mbind mi ba pare teg si juróom-ñaari sunguf yi ñu ne déet waaye nga teg si juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool kon mbir mi daal lu yàlla xam doy na moom daal foo ko natt passé na ko lii nit du la àttan pour nit di la may ni di la sarax wala ngay am ay jafe-jafe si ay wàllu am ak wàllu dund mukk si àddina incha allah
kon boo defee juróom-ñaari sunguf yi ubbeekaay yi bu ngeen demee si sama YouTube bi def benn maxtaar ngeen def sunguf ngeen def juróom-ñaari sunguf ngeen def 7 sunguf da ngeen fa gis lépp maa ngi koy détaillé foofu. su ko defee boo jëlee sa juróom-ñaari sunguf yëpp def si biir ginnaaw bi nga xoojee mbind mi après lu si des nag mooy da ngay ut 7 parfum 7 parfum yi nag da ngeen di bàyyi xel bu mu am alcool boo leen demee si cosmétique yi ñoom dinañ leen ko jaay dégg nga 7 parfum yoo xam ne du am alcool nga jënd ko soo ko jëndee nag après incha allahu rabbi nga jël 7 parfum yi di ko def si biir dégg nga après dina am benn vidéo boo xam ne mi ngi ñëw naa leen expliquer ni ngeen defee parfum yi ngeen koy sottee waaw lii nag boo koy xooj da ngay jàpp ba set julli ñaari rakka dégg nga ba pare set sell soo paree nag nga doog koo commencé nag di defar ndaxte doo tëb tëb rek di defar ay affaire te sa yaram bi mu ngi tilim wala mu ngi salte kon balaa nga koy defar da ngay jàpp ba set julli ñaari rakka def astaghfirullah téeméer def sallallahu ala muhammad téeméer nga ñaan lépp loo bëgg soo paree nga commencé ñëw toog commencé koo defar dégg nga su ko defee incha allahu rabbi nekk na mbir moo xam ne macha allah waaw kon boo ko defee ba def si juróom-ñaari parfum yi su ko defee nga si sangu chaque jour di si sangu chaque jour di si sangu chaque jour comme ni ma leen ko waxee sànq dafa nekk mbir moo xam ne man mii di waxee dama ko defar mu nekk sama sangat waaye dañuy bàyyi xel ñi nga xam ne mënuñ koo def amuñ moyens yi te bëgg nañ ko ndaxte bëgg-bëgg moo fi nekk ak sa poos tam am dara bu su fekkee sa poos attunul loolu boo ñu wooyee ñun dañ la si defal si butéel dégg nga jox la ko nga mën siy jëriñu ndaxte ñu bari dañ koy def di si gis résultat di ma woo di ma may ay teraanga kon loolu sant yàlla la rek waaw ndaxte tey xam-xam lañ am rek di ko joxe li si des yàlla moo koy mottali kon képp koo xam ne jafe na la ah ñun de bu soobee yàlla yonent bi danañ si jéem a dimbalante yéen waaw ndaxte ku nekk rek ak côté ba nga féetee ak loolu si yàlla may ko ñun lu ñu si yàlla may nii si côté bi dañ siy séddoo ak yéen dimbalante si ak yéen kenn képp ku ko ittuwoo rek te soxla ko soit ku soxla bind yi mu ne lu ko bindal ku soxla itam si bouteille yi ñu defal ko si bouteille jox la comme ñi nga xam ne amuñu yenn moyens yi kon incha allah rabbi mi ngi noonu képp ko soxla rek nañu woo wala mu envoyé message si whatsapp bi si numéro bi su ko defee ñu dimbalante si ndaxte ñun woowuñ kenn pour mu ñëw ñu koy ñaanal secret yi jox ne leen ko ba mu leer ku ko mën a def na ko def ku ko mënta def nag si la ñuy doog a wooyee ñu xool ni ñu si dimbalante ndaxte dañ leen wax bu leer na ñun duñu ay sëriñ waaw duñu ay sëriñ wax dëgg yàlla kon nag dañuy dimbalante ak yéen ñun xamuñ mënuñ yàlla lu ñu xam tuuti rek yàlla ñu ko xamal waaw kon nag ñu ngi ñaan yàlla dafa ñu tawfeex taysiir ubbi buntu wërsëg yi si zaahir ak si baatin ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.